waaw da koy avertir pour sortie Ndiaga Fass avertir pour sortie Ndiaga Fass avertir pour sortie Ndiaga Fass Ndiaye Tine moo ngembo lu ñuul li te def lu weex li ci ngembal noonu day génnaat lu xew ça sent la combine ñaareelu avertissement pour ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Fass et ku ne xam na ne règlement li mu wax mooy 3 avertissement mooy disqualification li ma jaaxal mooy bëgguñoo bëree bëgguñoo sode saaku yi fi ñuy bëree jege na saaku yi jege boo xam ne à la moindre action on est derrière les sacs de limitation Ndiaye Tine Ndiaga Fass day génn 3e avertissement day génn 3e avertissement la disqualification la Ndiaye Tine daal dina génn ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Fass Ndiaye Tine génn na ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Fass
la saison, qui porte la marque de Maurice Production. Maurice Production qui met en jeu une enveloppe de 2 500 000 répartie entre deux catégories de poids. 1 500 000 pour les poids lourds contre 1 million pour les poids légers, les poids moyens. Fii mbokk yi gis ngeen leen noonu Ndiol bu Sana moo nekk noonu ci digg géew bi Ndiol bu Sana moo nekk di bëre normalement quart de finale ou demi-finale c'est selon lu xew Ndiol Sana am na avertissement waa Ndiol bu Sana ngok waaye Adama Diouf ñëw dal mu ngi ci digg géew bi Adama ñëw dal mu ngi ci digg géew bi waaw Adama Diouf a ngok waaye ba léegi rek ki nga xam ne moom mooy Ndiol bu Sana mu ngi ci biir waaye en même temps ki nga xam ne mooy Ibou Ndiaye le duel des poids lourds entre Ibou Ndiaye Obali et Amadou Moustapha Sall di fils de Badlin Siki ak Ibou Ndiaye Obali moo nekk noonu ci digg géew bi mbokk yi Ibou Ndiaye Obali pour son deuxième combat son quart de finale il affronte Amadou Moustapha Sall di fils de Badlin Siki un très beau combat en perspective entre poids lourds luy xew jël na tànk ba fils de Badlin Siki jël na tànk ba lu xew da koy daan fils de Badlin Siki da ko Ibou Ndiaye daan na fils de Badlin Siki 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 ak bii wala ak bii Ndiol bu Sana moo nekk noonu mbokk yi Ndiol bu Sana mbokk yi moo nekk noonu waaw non nañ boole ñaari